salaamaaleykum dal leen a jàmm sur Dakar Dakar lu muy amee ñoo xamante ne dañuy jóg pour daan seen doole ngir am lu yóbbul seen jaboot noonu la amee tamit ñoo xamante ne dañuy sàcc ngir mën a faj seeni soxla waa ji ngeen di gis ni animal nag waa ji moom si ñooñu la bokk dañu ko filmer en direct muy sàcc téléphone jamono ji nag borom mooy si njaaxare nañu dem seetaani vidéo yu ngir mën si def ay jàngat pour que lu mel ni bañ a amaat balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it soo leen ko mënee ngeen partagé ko si sa mën nañ dem. kii ab sàcc bu mag la képp ku ko gis Sen Teranga Business ameel na la neexal bu rëy dafa dugg ci place bi tey fekk ki yoroon téléphone place bi teg ko noonu dugg ci biir bureau bi am lu muy def waaju dugg moo nekk nii képp koo xamee rek jàppale ma ngir yàlla am nga fi neexal bu rëy parce que sama téléphone Google Pixel bu cher la jël yóbbu ko te sama article yu bari mi ngi ci téléphone bi moo tax képp koo gis am nga fi neexal bu rëy moo ne yàcc nii taxaw sol mbubb mu noir dàll yu banaa ñàkk jom nit ñi liggéey nga wër palaasu jàmbur yi di sàcc alali jàmbur loola jaral lii gis ngeen daa dox ba sonn topp naaj wi di wëndeelu gis ngeen téléphone bi moo nekk nee ci kaw taabal ji téléphone bu noir ba lay nekk ci kaw taabal ji moom lay jël def ko ci poosam dem ak moom sàcc la képp koo xam ne xam nga ko wala nga xàmmee gis nga téléphone bi moom la yóoti nii gis nga jël na ko bu ko jëlee dootu fi bëgg a taxaw day dem vite fait voilà vidéo maa ko ralenti mais bi mu ko jëlee da kaa def ci poosam yaa ngi gis fekk na kii nii mi ngi am lu mu doon jënd fii moom mu jël vidéo moom mu jël téléphone bi gisoo mi ngi taxaw nii ne ko xam naa ëllëg dinaa fi ñëwaat ak yooyu noonu moo ngi nii di génn di dem képp koo xam ne gis na ko am na fi neexal téléphone wala xaalis incha allah moo ngi noonu di génn di dem ku ci jàpp rek na nga ci jàpp Sen Teranga Business la donc kii ab sàcc bu mag la day wër ci place jàmm di sàcc mi ngi nii image baa ngi nii gën naa leeral. comme ni ngeen ko gisee mbir mi nee la demee affaire bi nag gaaw na trop teg si doy na waar waaye suñ premier jàngat mu di sàggante am na si place bi parce que bien que sa place su liggéeykaay dafay am ay caméra de surveillance warul mën a tax nga mën a jël bàyyi ay téléphone portable te ko teg si ay comptoir parce que il suffit de quelques secondes nit mën na dugg daal di koy jël te doo ko bàyyi xel beneen jàngat buñ mën a def tamit mu di comptoir bi amul filtre bu da nangu di am ay comptoir yoo xamante ne nit su soppoo ñoo mën a jot say appareil mieux vaut nga am vitre boo xamante ne day séparer partie client bi ak partie fi ñuy jaayee parce que loolu mooy li gën a wóor waa ji nag ba léegi nii ñoo ngi koy wóor ñoo leen ñaan ngeen partager vidéo bi ngeen like ko ngeen partager ko si soo ñoo ngi waxte suñ beneen jàngat sur Dakar Dakar